sant leen gërëm leen yéen ñi safoo di teewlu seen xibaar info yegsi nañ ak beneenu xibaar nag ñeel Ousseynou nag dootu ko présenté fii ci réew bu Sénégal gannaaw ba nga xamante ne daal dinay takk kile di Aïssatou Penda nekk ab seetkat bi nga xamante ne nag ay atam daal dinay toll ci 54 ans maanaam daal dina koy magee lu toll ci fanweeri at moom Ousseynou nag daal dinay yëkkati ay kàddoom daal di jàkkaarloo ak kile di Ahmed Cissé ngir indi ay leeral ci mariage am boobule lan moo ko ci tax a dugg ak naka la xamanteeg jabaram bii di Aïssatou Penda moom nag mu daal di ci profito yëkkati ay kàddu yoo xamante ne képp ku nekk nag ab jigéen rawatina nga nekk ab jeune fille mbir moomu mu wax daal dina lay naqari ndax kile di Ousseynou nag ma ngay xamle ne soo gisee mu daal di takk kile di Aïssatou Penda moo di xale yu jigéen yi maanaam moromam yi dañoo xasaw mu nekk nag mbir moo xamante ne daal dinay doy waar ndax ñu ci bëri nag ña ngay xamle ne loolee du raison même bu fekkee ne loolu am na mënu ko daal di généraliser ba mën kaa daal di yëmale ci xale yu jigéen yëpp yi nga xamante ne ay ndaw lañ te nekk ci néegu sëy teg ci kàddoom yooyu mën naa influencer képp kuy góor ba na takk nag ab mag bëgg kaa daal di wéer ci argument boobule. moom Ousseynou nag dikkaat na ci bu baax a baax naka la xamante kile di Aïssatou Penda ndax ma ngay xamle ne bés ba mu ko njëkkee gis nag dafa jàppoon ni ab jinne la jàkkaar lool ndax na mu solo ak taar bi nga xamante ne nekk na ci meer boobule. ngir fàttali nag kile di Ousseynou nag muy buzz ci internet beeg ci réseaux sociaux yi ñëpp di ci yëy yàbbi yaayam nag génn ci live bu Kaliphone ak ñoom Amina Poté ak sëram boo xamante ne bokk na ak moom ndey ak baay di jooy nag fu ñu mënti toll ndax la ñuy ñaawlu moo di kile di Ousseynou dafa takk kile di Aïssatou Penda te ñoom yëguñu ko benn yoon rawatina nag la mu ko magee daal di takku loolee nag daal dinay tax ba yaayu Ousseynou nag génn ci réseaux sociaux yi di xamle ne nag nañu ko jàppale ngir mu récupérer doomam ndax ñoom nag dañoo jàpp ne kile di Aïssatou Penda dafa kidnappé seen doom joojule te li mu nekkee nag teyu ko benn yoon ndax soo moytuwul nag ay liggéey wala ay loxo mi ngi ci biir mbir moomu nag daal dinay tax ba kile di Coura Macky Adamo ak ay influenceurs yu bëri nag daal di jël combat bi téye ko en main ngir mën a jàppale yaayu Ousseynou ngir mu récupérer waat doomam waaye it wax kili di Aïssatou Penda na daal di xool ci ay njabootam ngir nag bañ leen indil way woo xamante ne du fay.